Ndefane nit yi kay Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf tong naat bu wëree am réew dunq yaa tax njiit réew mi Macky Sall kàddoom yi woon keroog ci télévision nationale ci discours à la nation bi daanaka ñoo ne jasar ci yéenekaay ñu xëyndal ubbi l'Observateur yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne foofee fa la waxee moom njiit réew mi Macky Sall ay matuwaay yu ñu jël ngir taxaw askan wi di la sénégalais lambda ci jamonoy coronavirus bi nga xam ne tax na lépp dafa metti l'Observateur nañu waaye bari na ay économistes yoo xam ne bu ñu waxtaane ak ñoom li ñu xamal moo di li gouvernement Sénégal di def ngir wàññi coono askan wi dafa des lu bare bari ci ñu gisee noonu l'Observateur nañu bokk na ci Cheikh Tidiane Ndour dib économiste maître de conférence ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru beneenub économiste di Mounirou Ndiaye di xamle ci l'Observateur ne bu ñu dakkalul exonération yi état bu Sénégal dana xëy bëgg fay ay borom mu tëkko discours nouvel an bu président Macky Sall bi Sud Quotidien li mu ci gis moo di baamuwaat lu mu waxoon ba noppi tàngal ceeb tegal askan wi ak doon def bilam ci bopp réew mi la Sénégal mel ne ku naan ñu wax jàngoog nag Macky Sall bilam à mi-parcours la doon def keroog 31 décembre loolee mu def journal L'Info message à la nation la ko jàppe ndax gis na ne président li neex askan wi li askanu Sénégal bëggoon a dégg la leen wax li ëppoon ci waxam ja moo ne woon waxi def naa fi lii ak dinañ fi def lii source waa nañu ndamu bàkku ak kañu moo ëppoon ci waxam ja journal bés bi moom nañu bésub keroog kii di Macky Sall jàmm la indi bañ na ko ba lu weex tàll la soloon boole ko kanam gu doon belli ci kàddu yi mu yëkkati keroog ci discours à la nation ba lenn ci mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national mu di li mu ne yoonu suqaliku gi ñu tegu bu ñu ko wàcc Le Quotidien nañu moom ci jëmi boppam moo njëkk a wàcc yoon luy saxaar te du tàkk noonu la yéenekaay bi jàppee discours Macky Sall bi ndax dem na ca waxam ja bay wax ne liggéey yi ñuy def mu ñeel boucle du Boulouf ak port bu sendu liggéey ya léegi tey ñu sotti journal bi nañu tey yooyee muy wax ay projet la yoo xam ne buñ doon téeméer fukk ya sax defaguñu ko Tribune nañu ci diggante bilan ak campagne fa la Macky Sall taxaw keroog kii di Khalifa Ababacar Sall Karim Wade ak Déthié Fall ku ci nekk ci ñoom ni nga jàngatee discours Macky Sall bi mi ngi ci Tribune Les Échos moom it xëy ak ñun ci ñi mu jàngatee discours à la nation bu Macky Sall bi ba dañuy wax ne Macky défendre na jigéeni réew mi dalal xelu waa réew mi ci koom-koomu réew mi woote ak jàmm ko dali ci élection locale yi ñu dëdmal élection locale yooyee ñu jëm Abdoulaye Mountakha Niass kan la ci àndal moom jiital mouvement Madane di Abdoulaye Mountakha Niass nee na tànnagul candidat bi mu ci war a àndal ngir jàppale ko ci commune bi wala ci conseil départemental bi La Tribune nañu ñaari condition la teg ngir ku ko nangu mu jàppale la xeex la ba nga dégg wiw ca Kaolack bi ci njëkk moo di ko mën a faj tawati askanu Kaolack yi ci régler problème yi yoon ya ca dëkk ba tëj canal ba nekk ca Kaolack te sonal lool askanu Kaolack yi defaraat barabu fajukaay yi jël Médine def ko sa yitey bopp ñaareel ba di mouvement bii di Madane membre ca nekk di ay boromi xam-xam ak i boromi mën-mën képp ku mu àndal jàppale la moom Abdoulaye Mountakha Niass ba nga gañee dangay ànd ak ñoom liggéey Kaolack journal bi nañu ginnaaw fukki fan ak juróom yi mu def wër ko quartier Kaolack gi yépp ci la amee tàkk bu wér péng ci li askanu Kaolack yi gën a soxla mu di ay route ay piste rurale assainissement lu dimbali baykat yi ci seen gerte gi lu fexe ba jigéen ñi mën a jot ci financement bu ñu mën a liggéeye waaye lu régler mbirum éclairage public ba woon ca jam ñaajo ca Youssou Ndour ga ca Grand Bal bu Dakar Arena l'Observateur ne nañu waxatuñu dara fu ci nekk ci réew mi la nit ñi jóge woon wutali Dakar Arena journal bi ci xalim ak Doudou Diop di ñu nettali yëfi ak na mu demee woon ca Massamba Thioul Anta ga yëfi tàmbale ba ci mool gi mu jeexee lépp ngi ci biir yéenekaay bi yéenekaay beneen bu ko xëyee moom Youssou Ndour national moo di Soleil national ci waxtaan wu yaatu wu ñu def ak journaliste yu Soleil yi ma nga fay wax ci yu bari mu di ci président Macky Sall mi mu ne def na lu bari ci réew mi wax na ci diggam ak politique wax ci diggam ak musique waxit ci diggam ak ndem si yàlla Thione Ballago Seck Balla Gaye 2 Bombardier combat ba mooy mbambu ci yéenekaay yi ba léegi l'Observateur nañu B52 Bombardier borom guddi Mbour moo mujj ndam li jël yóbbu Mbour ginnaaw avertissement yu bari yu Balla Gaye am borom ndam li di Bombardier ne ñu ci yéenekaay bi man leeroon na ma naññi ne damay daan Balla Gaye 2 ci Les Échos mën nañu fa Balla Gaye 2 xamoon na xel ne maa ko man Balla Gaye indiwul woon condition dafa sonnoon sunu lamb nañu Balla Gaye 2 mi ñu gis keroog contre Bombardier kenn xàmmewu ko woon lamb ji gën a bon ci carrière am moom la bëre keroog